Super Africa, Super Africa. Love International, Love International, Love International, International Love. Dame la mano si estás ahí. Vamos a dar vuelta baña bahi. Donye si ya peño bolo hiay. No manu tete tete hiay. Xale yangi yoy woy yoy yoy. Wuti nañu wala ngir baña soyi. Sénégal ben zimma boy. Si digi digi dumba de. Si digi digi dumba de. Africa wayo Somali. Africa wayo Uganda. Africa wayo Ethiopia. Africa is Senegal. Africa is Senegal. We love to African people. People, children, no cry. Super Africa. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu ak di dalal bu baax suñu gan yi nga xam ni ñoo fi ñëw tey di ay nit ñoo xam ni ñu ngi jógee Espagne tur yi yëpp xam naa ni du ma ko xam Bentura am na ci Maria José am na ci ak Xayma ak Sara ak ñeneen ñi nga xam ni ñëwuñu fi ñoom ñi ngi Espagne ñii dañoo ñëw pour teewal leen fi ñu ànd ak waa Louga rawatina sang Seck ki ñuy wax sëñ Mouhamadul Moustapha ak Habibullah ñu di ko wax Bibala mi ngi nii taxaw sama wet ak Badara Mbay di àndandoo Habibullah ak yeneen gaa yi ci des yëpp ngeen gis leen ni xëy na seeni tur teewluwuma ko yéen suñu gan ñi ñi ngi leen di dalal ci kanamu suñu dëkkandoo yi ñii ñooy waa quartier bi ñoo fi ñëw pour teewal si ñeneen ñi fi des am na ñeneen ñu des si quartier bi ñoo xam ni seen jamono moo leen may ñu teew si waaye bëggoon nañoo ñëw waaye délégué de quartier bi mi ngi nii teew di Serigne Mohamed Sy di suñu mag di suñu xarit am na ñeneen jigéen ñu fi teew ñoo xam ni ñoom it ñi ngi bokk ci ñi jàpp ci daara ji bu baax bokk ci njiit yi dama ciy tudd soxna Khady Seck pour mu yóbbaale ñeneen ñi ci des jàngalekat yi aussi ak taalibe yi yëpp ñu ngi nii teew ci seen kanam monsieur le maire mu ngi nii toog teewal fi gouverneur teewal fi tamit président bu suñu réew di monsieur Macky Sall ñu ngi fi teew ak tamit ku bokk ci rajo Fesfop muy rajo communautaire boo xam ni fii la nekk ci Louga di liggéey bu baax ci wàllu l'islam bi ak ci wàllu social bi ak yeneen yi ci aju gis ngeen ko gan ñi dañoo ñëwoon pour nuyu si daara ji daaw ñëwoon nañ fi ñëw boobu xawoon naa xat teewul am na ñu bari ñu ko yëgoon waaye dañoo nuyu si woon daara ji indi fi tamit ay xéewal yoo xam ni ci seen coobare bopp lañ ko fi indee waaye nag lenn loo gis lu ne am na fu ko yàlla di jaarale waaye mi ngi ko jaarale ci loxol sang Seck ak Bibala ak ñi mu àndal ren ji tamit macha allah gis ngeen li ñu fi indi ci daara ji pour dimbalee ko taalibe yi wax dëgg yàlla muy lu rëy a rëy ci ñun suñu xol sedd ba nga xam ni bu ñu bëggee wax ji du mën a bari puisque suñu xol dafa sedd ñu ngi leen di dalal ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen ñaanal ci yàlla bi nga xam ni moo yor payu képp kuy def lu baax yal na leen yàlla fay ñoom ñëpp nag ñi nekk fii ci Sénégal teew si tey di ay gan ak ñañ bàyyi kool ca Espagne nga xam ni ci ñoom la ñu jaare ba indi lii ci daara ji ñi ngi sant ñëpp bàyyiwuñu kenn waa quartier bi ñi ngi leen di sant waaye tamit waa kër gi di kër sëñ Assane Gaye nga xam ni ñoo yore daara ji suñu mag mi ngi ne teew al Oustaz Ahmad Gaye ñoom ñëpp ñi ngi ànd di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal waxtu wi nag dafa xat ndax timis léegi mu jot
te jullit ci lu muy def ba timis jot wala ba waxtu julli jot dab ko day arrêté loola dem ca julli ga te fii bu timis xasee jot day daal di lëndëm. ci kaw loolu damay jox ki yore programme bi ki topp ci war a jël kàddu mu jox ko man dama doon dalal gan ñi rek. ay doomi Louga am idée bi di lëkkaloog ñoom foofa sur le plan culturel ak yooyu ba ñoom ñu am yéene ñëw fii ci Louga bëgg a dugal seen loxo ci dëkkuwaay boobu muy BIBALA mi ñu ko koy sante bu baax. yàlla def nag bi mu dikkee mu ni moom lu muy def da koy ànd ak ay mbokkam ci la ko àndeek ñii. président wu association ba sax ba mu koy joxe daf ni da koy jox Badara Mbaye mii ñu créé Super Africa Sénégal muy ñaari association yoo xamante ni day doon répondant muy lu xewit xam naa monsieur le maire ci yow laa waroon a tàmbalee sax di la nuyu Arke muy sama frère di sama xarit di itam koo xamante ni ñëpp naw nan ko ci ni mu nekkee ci koñ bi ba ni muy amee ay engagement politique xam naa ñim dëkkal moom ku ci seede dinañ xam ni moom de tout le temps noonu la ma sa mel mu ànd ak secrétaire général comme ni nga ko waxee ñu teewal administratif yi. kon bu lu mel nii amee ñu dajaloo muy ab tàmbali parce que ñii waa Super Africa Extremadura bii mooy xëy na deuxième fois ñu ñëw fi yëg-yëg a tax ñu delsi fi ñëwoon nañ fi indi fi ay don daaw ay matlaak yooyu mais ren bi ñu ñëwee seen idée sax moo doon defar fi ay salle de classe mais biñ génnee keroog bureau secrétaire généralu maire yi muy Madické dañoo wax ni ñoom li leen gënal sax mooy defar loo xamante ni day pérenne ba pare njariñ moo tax duñ yem sax ci ñaari salle de classe danoo bëgg étudier benn projet bu yaatu boo xamante ni daara ji la ñuy defar classe yi defar dëkkuwaay yi defar lépp ñu ni waaye comme nécessité mooy dund parce que xam nañ ni daara ji yorul ñuy yelwaani mais yor na donga yoo xam ni xëy na dañu xëy ndékki wala ñu war a añ kiy jàngale yi tamit yorul salaire mais li muy yaakaar rek mooy lu mel ni action humanitaire yu mel nii nit ñi jàpp ci ñoom ñu ni kon li ñuy def mooy nan seet ci wàllu dund gi nun ci mën a jàppee. ndax su fa teewee tey fii ci quartier bi nekk fi délégué de quartier monsieur le maire ñu ak délégation dama koy dalal ndax fii délégué de quartier mooy bunt bi kon ñu jox maire kaddu gi mooy wax ak askan wi mooy wax ak bailleurs yi mooy wax ak ñi nga xam ne fi teraanga mooy ñooy wax ak tamit ki nga xam ne tey mooy yore daara ci yàqu fi dara kon nag ñu jox kaddu gi monsieur le maire Mor Sylla di kontaan trop nag di ñëw fekkee ci li nga xam ne nii moom la waa association bi indil waa Louga indil ko waa daara ji ñu defal ko mairie bu Louga ndax olof Njaay nee na geenu golo gudd na waaye loo ca laal rek borom yëg ko ngeen nag choisir cible bu am solo ndax généralement fii ci Sénégal lu mel nii dana am feneen fu muy dem yéen ngeen jël choisir daara yi kon loolu ñu ngi leen ci félicité di leen ci gërëm ndax nekk na ñoo xam ne nii jàpp naa réew mi su waree baax ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ñoo ko war tabax ndax kenn ñëpp xam nañ alxuraan li muy jëriñ nit di jëriñ ab dëkkam ci loolu ma la ci félicité di la ci remercier di remercier également ñi nga xam ñoom nga àndal ndax li ñu def am na solo trop ñëw indi dund indi saabu indi également loo xam ne nii xale dañ ci fo loolu moom mooy dund doomu aadama mooy nit dafa war a set ngeen indil ko savon pour ñu mën a set te kenn mënul wax développement saa nga wax set kenn mënul wax jàng sa te doo wax set mais également kenn mënul jàng te fekk sa biir dara nekku ca kon li ngeen def lépp ñu ngi leen ci sant parce que ñun ngeen ko defal di wax rek ni ngeen remercier ñu ñi ngeen àndal ndax ñàkkul am na feneen foo xam mën nañu ko fa dugal kon buñ jógee Europe muy Espagne def ay kilomètres yu bari 6000 et quelques kilomètres ñëw ba Louga romb fu ne ñëw ba fii ci Louga ñu choisir sunu askan di leen ko jox kon ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal. Yo estaba escuchando, gracias a nosotros. Para mí. nee na mi ngi leen dégg ngeen naan ko di ko sant naan jërëjëf ñoom ñi ñëw. La gracia la doy yo a vosotros porque yo soy más feliz. nee na moom mooy leen di gërëm. Desde que estoy con vosotros. Me habéis llenado la vida de. nee na fi ne nii tey la gën a kontaan.
Ayer fui a Touba, fui a pedirle a Lai, se lo pedí. nee na démb demoon na Touba Fui a darle las gracias porque soñé un día que yo estaría allí nee na daa gëntoon ni bés dana ñëw mu dem fa. y le pedí que, no le pedí por mi salud para poder volver muchos años aquí. nee na li mu ko ñaan maanaam mooy dem ñaan ko mu dolli ko kàttan chaque année muy continuer ñëw. Porque todos vosotros nos dais mucho más a nosotros que nosotros podemos hacer. No es trabajo para nosotros porque lo hacemos con tanta ilusión, tanta gente tenemos trabajando que cada año... nee na li ngeen koy jox moom li muy sentir moom ci boppam yaa ngi dégg yéen lim leen koy mën a fay maanaam mooy lu dul lii. Nosotros tenemos mucha suerte porque tenemos muchísima gente en Extremadura que nos están apoyando. nee na am na ay nit fële Espagne yoo xam tamit da leen jàppale du ñoom ñi kese. Y lo que queremos es que el próximo año, pues eso, que venga mucha más gente y que pueda disfrutar de lo que somos afortunados nosotros cuatro de disfrutar lo que estamos disfrutando nosotros aquí. waaw nee na nag maanaam kontaan nañ ci ñëw gi ñu mën a ñëw fii ak indi gi leen fi indi. Y nada, que nos veamos muchos años y yo soy muy feliz aquí con vosotros. nee na kontaan na ci ñëw gi mu fi ñëw ak accueil bi ngeen ko accueillir. ¿Qué más? ¿Algo más? Ya, ¿qué más digo? Que me quedaría aquí viviendo, que me quedaría aquí. nee bu sañoon nag fi lay dëkk. waaw jàppale leen wax dëgg yàlla. Ven. Salam alaikum. Nangaref. Je peux parler Wolof un peu. Les prochaines années, j'apprends plus. Okay. Habla español, no te preocupes. Que bueno, sobre todo lo que le quiero dar primero, bueno, antes de nada, decirle a mi madre que no se puede quedar aquí porque tiene que seguir ayudándonos allí. avant dara dañ nee na maanaam yaayam ji wax ni dafay bëgg a def neen du ko bàyyi mu dëkk moom kese ndax il faut que mu leen di jàppale fële di ñëw. Y bueno, lo primero que quiero decir es darle las gracias a Mustafa nee na mi ngi sant ñoom Moustapha ñi fi nekk ñëpp. por hacer lo que está haciendo con estos niños. waaw nee na maanaam li muy def fii xale yi di ko jàngal. Sëñ Xaali. waaw sëñ Xaali. Sëñ Xaali. waaw. Le quiero dar las gracias a él, a quien les acompañan, nee na mi ngi koy sant ak ñi ànd ak moom. porque si no es por ellos nosotros no podríamos estar aquí nunca jamás. waaw nee na ndax bu dul woon sëñ Xaali maanaam duñ fi mën a nekk ñun ñii ak ñi ma àndal. El primer trabajo que se está realizando aquí es el suyo. nee na première maanaam mooy liggéey gi mu fiy def rek. Nosotros ahora estamos acompañándolo desde España. nee na ñoo ngi ànd ak moom depuis Espagne. Y al igual que nosotros nos está acompañando toda la gente allí en España. nee na en même temps Espagne tamit ñi ña fa nekk ñoo ngi ànd ak ñoom. Entonces, pues la idea de esto es que él ha empezado, nosotros seguimos, allí nos siguen, tenemos que seguir todos. Tiene que ser mucha más gente la que contribuya con la labor que está haciendo él. nee na idée bi mu am commencé na ko léegi ñun dañ ko ciy jàppale comme ñoom BIBALA tamit ni ñu ko ciy jàppale fële tamit Espagne continué tamit di ko jàppale. Bueno, yeggale liggéey bi daal. Como pueden ver, pues hemos traído muchas más cosas que el año pasado porque hemos podido hacer este año las cosas mejor, en nuestro segundo año y tenemos más experiencia y más apoyo. nee na comme ren leen indi moo ëpp ka daaw nee na expérience gi ni am day gën a yokk chaque année ñu koy mën a gën di gën a mën a muy gën a yokk. Y bueno, y las cosas que hay aquí, pues la mayoría es comida, hay medicinas, hay juguetes y hay jabón, porque pensamos... Bueno, nee na indi nañ ceeb indi nañ diwlin meew saabu ay fowukaay xale yi ay médicaments. porque pensamos que los niños necesitan comer, necesitan estudiar, que eso lo hace él, necesitan tener higiene para no estar enfermos y necesitan curar sus enfermedades. nee na premièrement maanaam xale yi lekk lañ gën a soxla maanaam bu dee jàng seen xaali moom moo leen koy jàngal après loolu maanaam mooy hygiène maanaam sangoog saaboog yooyu après loolu buñ feebaree médicament yi indi li ci des maanaam mooy fowukaay yeeg football ak yooyu. Exactamente. Y nuestra idea, que esperamos que sea la de todos, es que los niños hagan eso y no tengan que estar, ¿sabes?, en la calle como hay algunos que lo tienen que estar porque no tienen más remedio. nee na idée bi maanaam bi ñu def maanaam pour
jéem a wàññi affaire dem ci àll bi yalwaan ak yooyu loolu la maanaam bëggul ndax gone maan dafa war a toog jàng ngir réewam ak avancement am gën a kii. Y nosotros estamos trabajando con los niños porque queremos que en el futuro ellos sigan haciendo al igual que estamos haciendo nosotros, al igual que hace él, que sigan siendo solidarios y educarlos en más cosas. waaw nee na bëgg-bëggam maanaam mooy xale yi tamit ñuy jàppale keroog ëllëg ñoom ñu dem bay jàppale ñeneen bu ko defee maanaam gën a solidaire ak yeneen ak ñeneen daal. Y bueno, y para terminar, que hay poco tiempo y no por ser lo último, es lo menos importante, darles muchísimas gracias a toda la asociación que está en España, al igual que a toda la gente que está aquí hoy con nosotros. nee na mi ngi sant tamit waa Espagne fa nekk tamit di jàppale ak waa fii tamit bu BIBALA bi fi nekk tamit yaa ngi dégg ñoo ngi sant ñëpp daal bu nekk feek bu nekk fii yëpp. Nada, que espero poder verlo el próximo año y si pudiese venir antes, pues mejor, pero... nee na fi ne ni mi ngi ñaan yàlla déwén mu dellu si waat affaire yi gën a yokk incha allah. Que voy a trabajar muy duro y que espero que aquí lo hagan igual. waaw nee na dana dem gën a ñàq waaye bu dee waa fii tamit dinañ ko ci gën a jàppale incha allah. merci. jërëjëf jërëjëf. mais ñii rek lañu yabal pour ñu nekk ñoo xam ne ñooy représentants yi ñii comme mënuñoo ñëw ñoom ñu ne nañ def benn photo boo xam ni ñëpp ngeen xam ni Espagne mi ngi bàyyi xel Sénégal mi ngi bàyyi xel Louga mi ngi bàyyi xel Daara yi waaw. Maria José moom mooy liggéey ci télévision bu mag boo xam ni moo ko jiite day bàyyi liggéeyam day tardé day def lu nekk day changé place am bi nga xam ne moom moo ko war a liggéey sax pour association bi am doole vraiment ku ci sonn la te ku ci déggoog man la nag waaw moom bu ma waxee dëgg rek maanaam moom moo nekk koo xam ni ku déggoog man la maanaam day am sama farandoo la daal waaw des fois mu imposé tubaab yi loo xam ne sax du xam naa ni tubaab yi duñ ko nangu ak xam tubaab mais moom moo nekk koo xam ni chaque jour damay faral day xool ni ma bëgg noonu mu demee noonu. Bueno, muy buenas noches a todos. Esta fotografía que hemos traído es de un grupo de gente, de un club deportivo que nos ha ayudado mucho durante el año pasado para poder recaudar fondos. Hemos trabajado muy duro con ellos. Sí, decía que esta fotografía es de un club deportivo que se ha unido a nosotros para poder recaudar fondos. waaw nee na photo bi fi ñu ko defee benn club déportif la quoi fu ñuy jàngale football ak yooyu ñoom ci boppam léegi dañoo jug ànd ak moom léegi pour jàppale leen ñoom it. Este club deportivo se ha comprometido a trabajar con nosotros todos los años a realizar un evento en el mes de septiembre en el que nos volvemos a unir en ese mes, hacemos ese evento y la verdad es que en él participan muchísimas personas de la localidad, se implican, nosotros trabajamos mucho también, pero sin la implicación de la gente nada sería posible, no podríamos recaudar nada. Hay que destacar también la gran solidaridad del pueblo en el que vivimos, porque es un pueblo que no es grande, es un pueblo pequeño. Venga. Waaw léegi nee na maanaam ni club déportif bi danoo encourage di ànd ak ñoom léegi ni annuellement chaque année dinañ def benn event fee ci septembre. Sí. Chaque année dañ koy def fële maanaam ci luñ ciy gagné ak lu munti kii di ko jàppale maanaam di ko indi ci Sénégal gi ci daara bi daal incha allah. También quería decir que África es una gran desconocida en Europa y hay muchísimas personas que no tienen la conciencia de tener que ayudar y lo que ocurre en Senegal es problema no solamente de Senegal, es problema de todos. waaw nee na maanaam ni Afrique réew bu mag la mais tamit du ñëppee xalaat am idée jug jàppale keneen ki comme Sénégal fi ne nii ñun maanaam li ñu yàlla may maanaam dañ naan Sénégal réewum teranga la ñun Sénégal daanaka ci ñun kese lay amee. Por eso nosotros queremos también no solamente recaudar fondos en Europa, sino también concienciar sobre la necesidad de ser solidarios, la necesidad de trabajar por esto. nee na maanaam ni ñoom donc seen liggéey du question ni ki kese ni récupérer xaalis wala jéem a jël ay subvention foofu indi Sénégal kese dafa bëgg maanaam ni waa Sénégal tamit ibbi seen i kii ak ñeneen ñu dul Sénégal muy Europe muy Afrique
comme gis ni ñoom ni ñu jàppale pour ñoom ñu jàppale tamit Afrique. Y ya por último decir que los españoles tenemos que trabajar por África, pero sobre todo tienen que trabajar por África los senegaleses, que muchas veces pensamos que la solución está en Europa y nos tenemos que dar cuenta también que la solución está aquí. nee na maanaam espagnol yi d'accord ni man war nanoo mën a liggéey ci Sénégal jàppale Afrique ci boppam mais tamit du question que ni ñoom kese waa Sénégal tamit wala waa Afrique danoo wala jig ñoom it jàppale seen bopp. Muchísimas gracias. Ellos querían que esta foto estuviera aquí con vosotros. waaw nee na photo bi ñoom ñi dañoo bëggoon maanaam nga yor ko fii quoi maanaam nga xale di ko gis ak yooyu. Que nosotros que estamos muy felices de estar aquí, muy agradecidos porque que estamos muy contentos de poder ayudaros a vosotros. nee na ñoom dañoo kontaan ci dimbali gën leen di dimbali ñëw fii ak jàppale gën leen di jàppale. Y que en la foto falta todavía más gente de la asociación. nee na ci photo bi am na ñeneen nit ñu ci nekk ñoo xam ne bokk nañ ci Yo, por ejemplo, no estoy, pero estoy con África. nee na comme moom ci boppam nekkul ci photo bi. Tengo waaye en mi ngi ci kii bi. estoy con África con el corazón. waaw nee na moom mi ngi xolam daal mi ngi ci kii bi waaw. Mil gracias. Y muchas gracias por waaw nee todo. na ñoo ngi leen di sant di leen gërëm nag. salaamaaleykum waa mbooloo mi maa ngi leen di nuyu kenn ku si ne si sa tur ak si sa sant di sant Serigne Xaali mi nga xam ni moom moo yor daara ji di sant tamit sunu maire bi nga xam ni ñoo ngi nii topp si sunu ginnaaw di nu dooleel nu parce que ñun li ñuy def station bi nga xam ni BIBALA Artiste moom moo ko formé di Super Africa Sénégal ñun ñu koy sant parce que moom mënoon naa yem ci ni day musique rek mais dani ma ñu waxtaan mu def tournée internationale mun ma du ma yem ci musique ba dara dama bëgg ñu créer loo xam ne ñun daara yi damay dox ci mbedd mi maag yow ñu gis taalibe yi ñoo xam ne dañuy teg seeni pot di tëdd ci mbedd yi dama bëgg loolu ma xar si sama tànk tubéy moom nag dañ koy sant parce que moom bi mu njëkkee départ dafa dem Norvège créer ko fa créer ko Extremadura créer ko Balaxos moom ñu koy sant bu baax parce que mënoon na ni day way rek day yam ci li muy def du dimbali kenn du woo ay ndimbal ñu koy jàppale pour ci dëkkam bii mu dëkk muy Louga ñu ko ci sant bu baax di ko gërëm Serigne Xaali nag dañ ko fekk ci yoon bi mooy daara ji dañ ko fekk moom ndongo yi yalwaani wun ñu fekk ko ci fekk leen ci ay éducation yoo xam ni dafa nekk éducation de base yoo xam ni dafa am solo ñu mën koo mën a dimbali suñu yéene ci moom ci Super Africa bi nekk Sénégal mooy fii danoo bëgg ndimbal du chaque année dañuy indi lii parce que nit ki da nga koy jàngal ni ñuy nappe dañuy bëgg daara ji ñi nga xam ni wàcc nañ fi ñu créé fi benn magasin boo xam ni ak benn tool boo xam ni sëñ Xaali am na ko ca dëkk ba mu dëkk muy dëkk cosaanam am fay hectares yu bari Super Africa bu Extremadura ak bu Balaxos ak Super Africa bu Louga mooy président bi BIBALA di artiste bi ñu jàpp ci pour toolam boobu hectare am boobu mu am ca dëkk cosaanam ba ñu defaral ko maanaam taalibe yi ci wàcc ñu dem di fa bàyyi di dundalaal daara ji di am ci loo xam ni dinañ am ci luñ jàpp ci am magasin boo xam ni tamit danañ ko def bu mag boo xam ni dañ koy jox jox sëñ Xaali defar ko fii Gorosis waa koñ bi di ci jënd ñeneen ak ñeneen di ci jënd muy jur ci daara ji waa daara ji di am lu ñuy dunde terrain bi sëñ Xaali danoo ñëw moom mu wax nu idée bi mooy def nañ budget bi ba pare mooy tabax daara ji nekkinu xale yi ñu am éducation de base at ni ñuy jànge maanaam lumière bi ventilo yi ñuy jànge parce que xale bu dee jàng bu amee dund am yëre bu set am fu muy tëdd fu baax xelam day mën a dal li muy jàng day mën a dugg te loolu ñu ngi koy def nañ projet bi ba pare terrain bii ngeen gis dañ koy defaraat defar fi ay néeg yoo xam ni dañ fi xale yi dañuy am ci lu mën a nekk di jàng mu baax ñun loolu lañ bëgg éducation de base boo xam ni xale yi dañ ciy nekk di santaat nag bu baax ñi nga xam ni Super Africa bu Sénégal ñu nekk nii sama ginnaaw di jàpp ci liggéey bi bu baax a baax ñu leen di sant di leen gërëm
man nag may santaan en tant que président Super Africa bu Louga di santaat sama gan yi nga xam ni man lan fekk si man maa leen recevoir man lan dalal parce que bu BIBALA demee Europe dem Norvège dem Angleterre dem Espagne uti ay partenaire dani ma Badara yaa ma ci doy yow laa koy dénk may nuyu Xema naan ko ketal muy bien Maria José ketal muy bien Bentu ketal muy bien Sahara ketal muy bien c'est muy bien di santaat nag di sant ñëpp waaw di leen jégal di santaat bu baax a baax di leen sant di leen gërëm waa da indi 1 euro mu nekk téeméer wala ñaar fukk dëkk ba xale bu nekk ñu sas la lii bokk na ci loo xam ne ci xaalisu dëkk bépp ku nekk participer nga pour lii taxaw vraiment te ñoom tey nag li nekkoon seen idée mooy bi ñu fi ñëwee fii ngeen di gis nii maanaam dañoo pare woon pour tey tabax classe yi pour teg première pierre bi mais dañoo xalaat ni ñu defal ko ñaari classe doyul ñoom bi ñu toogee démb ñu réunion sama kër dañu ne loolu doyul li ñu bëgg mooy projet bi nga xam ne moom lañ amoon idée bi Union européenne bi am subvention boo xam ni day am doole bu ñu fiy def immeuble sax ñu def fi université boo xam ni ci daara Sëñ Xaali Géey gi danañ ko defal incha allah te vraiment yéene la boo xam ne ñoom ñoo ko am ñu ne léegi nañ gérer wàllu dund bi te duñ yem ak moom fii xool nu ñuy guddale dund bi ci moom ci xale yi te vraiment mooy bëri ko ci mbartan buux mu dem buuxul mu dem mooy li Sëñ Xaali di def bi ñu wëree daara yëpp ba ñëw ci moom dafa am lu ñu fekk ci moom mooy dafa pare ci éducation bi ni muy jàngale xale yi di leen dugal ci wàllu information di leen jàngal ci wàllu informatique di leen dugal ci wàllu maanaam mën a manipuler pas daara yi rek jàng alxuraan daf ko bëgg a moderniser moom bi ñu ñëwee ba xool ay dossier mag ni mu toogee donc bi ñu eggee tubaab bi bu ñu xoolee daara yëpp ñi ci des ñëpp kenn amu ci idée Sëñ Xaali Gay rek ñoom lan xalaat ni kii moo ci nekk koo xam ni ñoom liñ bëgg a réaliser mooy tere yalwaan bi xale yi di sol lu set xale yi di wér moom idée boobu ci lañ ko fekk te laaj ñu ko dañoo ñëw rek jàng situation bi ñoom ñu ne aussi kon moom la ñuy pousse ba mu am doole ba ñi ci des mën a jàng ci moom incha allah danañ jàpp ci ñeneen ak yeneen daara te vraiment man nag ma ne moo wax artiste la waykat la mënoon naa ci yam rek mais suñu borom xëy na moo ma booleeg lii xaw ma woon sax bi ma ciy dugg ndax lii dana ma ci fekk dinaa dem bay indi ay partenaires ak yooyu moo tax ba ma demee ba xam ne am na njëriñ lu ci ne njëriñ li mooy xale yi am futur xale yi gën a mën a jàng vraiment di leen sant di leen gërëm yàlla suñu borom defal ñu xéwal yokk àggale yéene yi jërë ngeen jëf merci beaucoup ah. Super Africa, Super Africa, Love International, Love International, Love International, International. Yo ya le he dado las gracias a Alá, pero me gustaría que él, que está más cerca de Alá, se lo vuelva a recordar y que estoy muy agradecida de que ñu sant yàlla yow mi nga xam ne yaa leen gën a jege yàlla nga fàttali yàlla suñu borom que ni moom li muy mën ak kattan ak li mu bëgg maanaam gën a jàppale. porque siempre he sentido que me han mandado una misión. Dice que chaque jour day sentir ni ci mission lañ ko yabal moom ci kaw suuf. Y me gustaría que se rezara pues por eso, porque nunca, siempre, cada día tenga más fuerza para ayudar a África. nee na nga ñaanal ko maanaam ba mu gën a am doole boo xam ni day gën a mën a dimbali Afrique du sax daara yi kese waaye Afrique. Y que le doy las gracias a todos vosotros porque a nosotros nos hacéis muy feliz. nee na ñi ngi sant ñëpp ndax vraiment ñoom rek def gii nii defuñu ko pour liggéey waaye dañ koy def maanaam amul comme gëmuñu yàlla maanaam ci loolu la ñuy bëgg a wax ni maanaam dañ koy def rek maanaam lu ñu sentir la te ñoom bu ñu ko defee kontaan gi ñu ci am nee na mënuñu ko am sax suñu dëkk maanaam bu ñëwee ba Afrique di dimbali nit ñi di ci kontaan kon am na loo xam ni fii dafa changé seen dund dafa am lu mu yokk seen dund lu bari bu dee 40% sax def na ko seen dund. Y que nada, que otro año nos veremos aquí y yo sé perfectamente que vamos a venir con muchas más cosas, que lo siento, que vamos a venir con mucho más. li mu lay gën a assuré loo xam ne da la koy promettre dërën fi ñëwaat déwén te boobaa day gën a ëpp do loxo comme ni ñu commencé woon ci loolu moom te man am naa ci firnde. ndax nee na am na lu ñu ciy yëg. ndax ñoom maanaam li ñuy sumb man maa ko commencé mbiru yàlla la nag maanaam bi ma koy commencé man kase la bi ma ko woowee moom dafa am ñu mu woo ay xaritam dajale leen ñooñu am ñeneen ñun woo maanaam waaw te dañoo bëgg si ba seen état dañoo bëgg li ñuy dox ni seen état ñoom mën cee dugal seen loxo ba ku ne mën cee gën a yëg sa bopp. Y le doy mucho las gracias a él por la labor que tiene, porque es muy importante. nee na ñu ngi lay sant bu baax pour ak kattan gi nga am
te loolu ba léegi yàgg na te da nga koy def rek yàlla rek tax. Y que nosotros estamos orgullosos de lo que él hace. nee na gëm nañ la ndax ngay doxe neex na leen te gëm nañ la ñu ngi sa gannaaw. Y que algún día me gustaría ser un poquito parecida a él aquí. maanaam li muy ñaan yàlla mooy mu dem ba mel ni yow. dice que porque ha dicho algo muy importante, para ser como él, solo lo que te falta es volver a ser musulmana. Cuando tú seas musulmana, él está seguro que tú puedes hacer lo mismo que él o mejorar, porque tú tienes el corazón, tienes el sentido, tienes la fuerza. Y seguro lo que te falta es ser musulmán. Y dice que para ser musulmán no hace falta pensar 2 veces, si tienes que hacerlo, hacerlo. Porque es la religión que dice que para ser musulmán, para volver a ser musulmán, tiene que hacerlo, si lo hace, hacerlo, no pensándolo tanto. A mí me gustaría darle lo primero las gracias a él, a su familia, a los que están aquí con los niños. nee na mi ngi lay sant yow ak sa waa kër ak xale yi ak ñi nga xam ne ñoo lay taxaw ñu leen sant bu baax. Porque si no es por todos ellos, o sea, nosotros no podríamos estar aquí precisamente. nee na ndax bu dul woon ñun ñii nga xam ne ñoo ànd ak ñoom ak sa waa kër ak njaboot yi ba ci taalibe yi ñoom duñ agsi fi. Y bueno, que nosotros pues estamos trabajando allí mucho durante todo el año, ¿sabes? maanaam nee nañ ci at mi yëpp ñoom ñu ngi liggéey bu baax a baax di liggéey ci maanaam lu ñu def ba am lu ñu indi fii. Para apoyar a gente como él que cree en jàppale el ku mel niño. ni yow ak keneen ak yeneen daara yi. Y sobre todo, pues eso, para hacerles un poco la vida más fácil, ya que aquí no lo pueden conseguir muchas veces por sus propios medios. nee na maanaam fii comme ni ñu état bi seetaaneek maanaam li nga xam ne war na ci ñun sax ci daara yeeg yooyu defuñu ko ñoom léegi li ñuy jéem mooy daara yi maanaam am yokkute am wér-gi-yaram am xam-xam maanaam ci loolu la ñuy xeex maanaam. Y bueno, y espero que todas estas cosas pues que las usen lo mejor posible y que sigan, o sea, que sigan avanzando y desarrollándose los niños, ¿sabes? Que es el objetivo. nee na moo tax ñu indil la dund gii nii nga xam ni maanaam dañ ci mën a yokk jàppale la ci maanaam wàññi fare bi xam nañ ni métti na xam nañ ni responsabilité la parce que ku yor ay xale yu bari te loolu ba nga ko dalee yor yàgg na ñun ñi xam nañ ci dara. Y nada, y agradecerle de nuevo, ¿sabes? Lo que hace. Espero que tenga mucha fuerza e ilusión para continuar y que esto sirva también para darle más todavía. Que nosotros estamos muy felices de ayudar a África porque toda África necesita ayuda, pero bueno. ñoom ñi nga xam ni bañ koy def nit yi kase lañ ko defee defewuñ ko gouvernement joxu leen ko ONG joxu leen ko ñoom personnellement dëkkandoo ak xarit ñuy fexe la tout dagg seen i bee ñëw fii ba Afrique di leen dimbali. Pero bueno, gracias a BIBALA hemos conocido Luga y nos hemos decidido por venir aquí y bueno, le damos las gracias a BIBALA que nos ha traído hasta aquí. dice que nee na mi ngi tudd BIBALA maanaam ci ñëw bi ñu fi ñëw ak wan gi ma leen wan Louga ak orienté bi ma leen fi orienté ak facilité leen. Y nada, estamos muy contentos de poder ayudaros y seguir muchos años más poder mi ngi sant bu baax danañ jéem a góorgóorlu ba def lu gën a raw lii yàlla na ko yàlla mottali. Bueno, yo quería decir que aunque parezca que aquí en Luga hay pobreza, aunque parezca no, que realmente hay mucha pobreza y por eso estamos aquí. Pero realmente pero es solamente una pobreza material. Porque realmente, bueno, vivís en una sociedad, los que venimos de fuera nos damos cuenta, si nosotros somos solidarios, el grupo de personas que estamos aquí, el grupo de personas que nos ayudan,
pero aquí es solidaria toda la sociedad. Tenéis un sentido de compartir que se ha perdido en Europa y tenéis que sois muy afortunados por eso. maanaam ñoom fële groupe lañ ak ay nit lañ yu dajaloo di dimbale mais nee na bu dee Sénégal Afrique liñ gis ñoom liñ jàng ci nit ñi maanaam nit ñi dañuy dimbalante ci seen biir maanaam dimbalante googu yërmande gi am suñu biir maanaam ak ñàkk gi ñàkk comme si amuñu benn problème foo ñu fekk ñoo ngi sant yàlla ci loolu lay wax nee na loolu lu mu jàng la fi Afrique. Por eso ayudaros es muy fácil, porque nos arropáis, estáis y nos acompañáis, estáis con nosotros y eso es muy importante para facilitar la labor que estamos haciendo. Eso también es otra labor que queremos hacer en nuestra localidad, intentar concienciar sobre la importancia de ser solidarios y de compartir. Y queremos seguir trabajando muchísimos años más. Lo vamos a intentar con todas nuestras fuerzas. Prometer no podemos prometer, pero lo que sí podemos decir es que vamos a intentar trabajar a tope para poder seguir viniendo y poder estar con vosotros y ayudaros. daan fi jànge di fi indi ay ndimbal loo xam ni moom dama daan dundal ci ay propre moyen kon man damay sant yàlla tey moom mbégte bi ma am ndax mbégte bu yaatu la ndax fii nii bi ma fiy jànge zeng la woon ñu mu may dundal ci ay moyen tey bu ñëwee ba may yëkkati ay ndimbal di ko indi fii damay sant yàlla bu baax ak Super Africa bu Louga bin àndal ñuy liggéey bu am solo daara ji nag moom incha allah moom ñëw nañ fi waxtaan ak moom am na leneen loo xam ni da koo tabax fële muy jàkk ak beneen daara boo xam ni ñun dañ faa war a dem te dinañ ci def sama kémp lay kàttan boo xam ni ak Super Africa bu Extremadura ñu dem fa réformer ko defar ko lim ci bëgg moom suñ baay bi suñ boroom yeggale ko te di ko ñaanal yàlla guddal fanam yokku wér gi ndax lii moom ñun moom dama ni woon su ma amoon milliard sax bu ma ko indee fii rek sax doy na ndax man daanaka sama lépp fii la waaw moomu daan dundal ci ay moyam di ko sant nag di ko gërëm di ñaan yàlla nag lii yokk bu baax ñi ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp waaw di sant nag BIBALA mi nga xam ni moom dafa jël président bi jox ma ko muy yen bi 10 maam lu tubaab bi wax rek mu ni ma Badara yow yaa ko mën loolu yaa koy conduire yaa koy gérer fii ba Europe fii ba Norvège mu ni ma yaa koy gérer ñu ngi santaat bu baax di gërëmaat bu baax fii nag moom mu ne woon wax ñu ngi sant daal te jox sëñ bi mu def ñaan waraqif ba fanane fande tax ma dem saati ngir am lu ñu dunde fiif ak rese dimbay fa liggéey bi nag di nekk liggéey boo xam dafa am solo man ak BIBALA ñu nekk di liggéey nekk ci ay projet yoo xam ne dafa nekk ñu créé benn station boo xam ne Super Africa la bu Sénégal am ay partenaires yoo xam ne dañ ko créé Super Africa bi nekk Extremadura ak bi nekk Balaxos créé ko tamit Norvège léegi nag association bi mooy dimbali ñi nga xam ni daara yi nga xam ni taalibe yi dañoo bëgg a intérêt ci ñoom yalwaani ñuy jàng di lekk ba suur di naan ba màndi di toog di njàng moo xam ni sol yëre yu rafet di njàng moo xam ni dafa am solo boobu ba tey nag depuis ñetti at a ngi nii ñu koy def ren ñu defaat ci liggéey bu doy waar demaat ci daara yi sëñ Xaali Gay demaat ci daara sëñ Issa ak daara yi sëñ Dan ak yeneen daara yi nga xam ni Louga la te nag waa Louga gépp ñi ngi leen di tàllal loxo association bi bokkul
ku bëgg a bokk ci association bi man maay président bi tey bind nañ la bunt yi amul cotisation amul dara loo xam ne waa association bi daan la ko laaj waaw BIBALA nag di def liggéey boo xam ne dafa am solo te mënoon na yem ci way rek mais mu ni ma Badara du ma yem ci way rek dañuy dugg ci social bi dimbali daara yi jox leen ay yére jox leen ay médicaments jox leen ay dàll jox leen ay suukar jox leen meew jox leen ceeb jox leen diw jox leen saabu xam nga ngir jàppale leen kon loolu bu loolu amee dañ ciy sant bu baax ndax nit ku nekk amul lu dul li nga xam ni moom mooy ci li nga ne man ci li ma nekk ci affaire bi dafa bari parce que damay nekk président Super Africa bu BIBALA nekk rock ménagère am ci yenn activité yu bari maa ngi koy def muy Dakar di partout yoo xam ni buñ dee def dara dañ may laaj may xool suñu idée wala affaire yooyu lii nag di initiative boo xam ni dafa am doole waaw loolu daal loolu demee te nag daara bu ci ne daara yi ci nekk Louga yëpp ñu ngi leen di tàllal loxo ku ci am lu sa daara loo xam ni am nga ay nécessité yoo xam ni da nga bëgg ñu jàppale la ci association boo xam ni Super Africa la da ngay jël numéro yi nga xam ni dañ la koy jox nga woote ci muy 77 838 44 24 defaat 77 614 34 33 defaat 77 946 74 19 ci ñetti numéro yooyu ku ci woote di nga xam bi Super Africa bi di njariñam ci dëkk bi léegi nag maa ngi sant di gërëm di kontaan suñu gan yi nga xam ne ñëw nañ fi fekk si ma ci réew mi ma dëkk ñu ngi fi def loo xam ne dafa doy waar ñu ngi sant di gërëm di ñaan année prochaine liñ doon def gën a yokk merci. fi Louga man maa ngi tudd Pape Ndir tey ñëwoon di assister li nga xamante ni moom moo nekk jobu Super Africa maanaam ñoom li ñuy liggéey nga xamante ni geste bu noble la initiative boo xamante ni mooy nga ñaanal ku tëdd ci armel wala tey nga dem ci hôpital ak nga jox nit ki nga xamante dafa xiif mu lekk ak surtout ndawu daara yi nga taxaw leen maam li ñuy wax Children Africa nga taxaw leen parce que ku nekk ci xale nga jaar te xale soo ko taxawoo tey mu gis ni yaa ngi koy taxaw su màggee dans idéologie dem taxawu keneen ci àdduna parce que dañuy àdduna ndimbalante la tey BIBALA musique bi muy def musique dafa ànd ak solidarité loolu muy def parce que pour nga nekk artiste da ngay solidaire d'abord parce que message yi ngay véhiculer ay message solidaire la parce que da ngay dugg ci xolu nit ñi kon il faut nga def loo xamante ne dugg ci xolu doomu aadama yi mu def ko ci children yi nga xamante ne xale moom mooy nekk magu suba di rafetlu projet bi ak initiative bi di wax ni bon Louga képp kuy jeune war nga ñëw jàpp ci mag wala ndaw ñëw jàpp ci projet bi parce que yëfu Louga la yow fenn mënu na ko yóbbu feneen ak feneen ak feneen mais dafa ñëw Louga présenter projet bi di ci liggéey kon li ñuy def appel la quoi pour ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def ak waa Super Africa mu nekk liggéey bu nice parce que déplacer ay nit Europe ñëw andi leen fii non yombul quoi ci ñi xam dëgg-dëgg yombul kon tey ñëpp na ñëw appel la quoi boo xam ne dañu jox mag ndaw loxo pour ñëw jàpp ci parce que initiative la boo xamante ne ku ci nekk war na ci gis sa bopp quoi parce que ndimbal moom fépp la baax parce que li ngay def tey yàlla suñu borom ñu la ko dencal pour say jëf muy suba vraiment di remercier lépp ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi fii Louga vraiment man kontaan naa ci li ma assisté ci édition bi parce que première édition fekk moom mais deuxième bi assisté naa ko gis ci lu extraordinaire quoi loo xam ne c'est fantastique bon di leen bëggeel ñëpp waaw di sawda projet bi di wax BIBALA respect ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo jógee Espagne yëpp waraqi ba fa naane fande tax ma dem saati ngir am lu ñu dund. Salaamaaleykum maa ngi tudd Xemes Fall
membre ci BIBALA famille di kontaan trop ci affaire bi nga xamante ne depuis des jours ñu ngi koy organiser di dem ci daara di leen jox ay dons di jàppale ci dugg ci cas social bi di jàppale xale yi te lii c'est pas du tout facile di gërëm tamit plus particulièrement BIBALA mi nga xamante ni moom moo waral moo def initiative bi yëpp pour ñu jàppale xale yi parce que gis nañ ni depuis démb tooguñu ñi ngi dugg ci daara di leen jàppale bu baax a baax a baax di wax ni affaire bi nii yàlla ñu ko yàgg mën di toppatoo xale parce que xale mooy avenir ëllëg buñ ko toppatoowee rek dafa mel ni kon ñu bokk lañ toppatoo. Soy Ventura Arroyo Marcos, soy miembro de la Asociación Superáfrica Extremadura. Nosotros llevamos constituidos más o menos un año aproximadamente, aunque estamos funcionando desde hace un año y medio. Allí hay mucha gente que está colaborando con nosotros en la localidad de Villafranca de los Barros, sobre todo, que es la nuestra. Entonces, a lo largo del año vamos haciendo distintas actividades con el objetivo de recaudar fondos y también de conseguir que la población pues vaya aprendiendo un poco lo que es la cultura africana, qué es lo que se hace aquí, algunas diferencias, y de esa manera acercar las dos culturas y compartir todos los aspectos de esas dos culturas para ser más tolerantes, para ser más respetuosos, porque actualmente en Europa, en España, pues bueno, todavía existe un grado de desigualdad, de un trato distinto a aquellas personas que son de otro color. Entonces a nosotros nos gusta que eso cambie. Después, con los fondos que recaudamos anualmente, lo que hacemos es venimos a África, a Senegal, a Luga, porque conocemos a BIBALA y desde que empezamos a trabajar con él, pues él nos ha llevado a conocer diferentes sitios de aquí, diferentes Daaras, diferentes orfanatos, son escuelas coránicas que trabajan con niños que son los más desfavorecidos actualmente en esta localidad. Entonces, como no están apoyadas ni económicamente ni de ninguna otra manera por nadie, solamente por personas solidarias y por personas que ayudan a estos orfanatos, a estas Daaras, pues nosotros queremos trabajar con ellos. ¿Por qué queremos trabajar con los niños? Pues porque nuestro objetivo principal no es a corto plazo, sino a largo plazo, puesto que los niños pueden todavía aprender muchas cosas y están en edad de desarrollo. Nos gusta trabajar con ellos para que en el futuro estos niños sepan lo que es la solidaridad, sepan lo que se puede hacer en la vida para hacerle más fácil la vida al otro. Entonces, de esa manera creemos que en el futuro de Senegal, empezando por Luga, luego la región, luego en Senegal entero y luego en África entero, y pudiendo trasladarlo a cualquier otro lugar del mundo, porque hay muchísimos sitios donde hace la misma falta o más que aquí, pues buscar un mundo mejor únicamente. Entonces, bueno, aunque solamente estoy yo aquí con 3 compañeros representando a la asociación, recordar de que somos más participantes en la localidad y darle muchas gracias a todos ellos, también a todas las personas que colaboran con nosotros, que confían, que nos dan su dinero, que nos dan su trabajo, que aportan lo que pueden, que es lo mismo que nosotros hacemos, y darle muchas gracias también a todo el mundo, ¿sabes?, que está ayudando aquí en las Daara, por ejemplo, a los profesores,
a las mujeres que les hacen de comer a diario, puesto que son personas que no reciben nada a cambio, nada material a cambio, pero sí sentimental. Y estas cosas hay que agradecerlas porque si no fuese por ello, nosotros no podríamos estar haciendo esta gran labor. Y sin más, espero que algún día tengáis la oportunidad de conocernos y si no la tenéis, os animo a que desarrolléis todas las ideas de solidaridad, de ayuda, de desarrollo, todas esas ideas buenas que tenemos en nuestras cabezas, hay que desarrollarlas, hay que contarlas allá donde vamos, porque a lo mejor yo no puedo desarrollarla hoy, pero otros sí, y yo la podría desarrollar con él, o bueno, solamente hay que coger esas ideas, pensarlas, contarlas, darle vueltas y al final llevarlas a cabo. Y de esa forma vamos a conseguir, a partir de actos muy pequeños, que el mundo cambie bastante. Muchas gracias. Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu bépp mbooloo mi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan di leen remercier bu baax a baax di leen dolliwaat di leen nuyuwaat bu baax ñuy représenté comme membre association Super Africa di jaajëfe ñi nga xamante ne aussi ñoo ñu ci jàppale bu baax a baax di remercier aussi sama yeneen mbokk membre yi ñun nag toogaay bi fii moom aide yeeg yooyu moo ko waral parce que xale yi Sénégal ñëpp xam nañ ni ñuy souffrir ñëpp xam nañ ni mu demee ñëpp xam nañ ni ñu sonnee kon tey BIBALA bu jógee def association bi ñun doon koy jàppale ndax man seen jabar laa mais dan maa jël def ma ni membre aussi li ñuy def mu intéressé ma lool parce que dañuy dimbali doomu aadama yi di dimbali xale yi waaw ñuy remercier waat boobu loolu bu baax a baax aussi tamit di woo ñi nga xamante ne mooy ñi ñuy seetaan ubbil nañ leen buntu yi yéen ñëpp képp koo xamante ne affaire bi intéressé na la mën ngaa ñëw parce que lii lépp ñun ñoo ko bokk ay xale lañ te ñoom ñooy doon magu ëllëg te ñooy jariñ réew mi kon tey ji buñ defee lii defaluñ leen ko suñu bopp lañ ko defal parce que ñun ñëpp ñoo bokk Sénégal xam nag sama wax du bari may ñaan nag ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan buntu yi les portes sont ouvertes yéen a ci des ñu ngi leen di xaar ba beneen. Yes, salaamaaleykum waa Africa, salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum waa Louga. This is the boy BIBALA Super Africa. moom mooy suma slogan. Bon, maa ngi gërëm waa Sénégal yëpp ak Afrique waa Louga rawatina daara yi mooy sëriñ yi nga xam ne dañu demoon seeti leen seen kër yi di leen ziar di leen jàppale di leen taxaw ci wàllu daara yi ci wàllu jàng yi vraiment rafetlu na accueil bi ñuy def te geste bi ñuy def nii mu nekk geste bu noble boo xam ne vraiment ku ci nekk boo soñoon dañ ci def si kéem lay kàttan am na ñoo xam ne du xaalis mais jël nañ seen doole ak seen kàttan ak seen yéene ak seen xalaat def ko ci donc dama leen di remercier bu baax d'abord balaa may wax muy télévision yi nga xam ni comme ku ci mel ni Diaspora 24 ñëw taxaw ci télévision internationale nekk ñëw bàyyi lépp ñëw ànd ak ñun ci projet bi nii et puis ak waa mairie bi nga xam ne ñëw nañu accompagner ñu aussi tamit mu nekk geste boo rafet ak ñi nga xam ni production comme Papa Lire Black Record ñëw assister documentaire projet bi ak ma famille tout di leen béggee ak fans club BIBALA family maa ngi leen di béggee ak waa association Super Africa bu Louga bi yëpp di leen xamal ni vraiment amuñu seen fay parce que man lii rek laa ci bëggoon dugg di def benn liggéey boo xam ni ku ci nekk da ngay dem ba gis ci sa bopp wane ci sa bopp jaamu ci yàlla parce que li ñuy def nii defuñu ko ngir ngistal ngir faama parce que mënoon naa yem ci woy kase bu fekkee dama bëgg buzz wala nit ñi xam man avec la musique mën naa ko te am naa possibilité suñu borom suturaal na ko ci donc li yoon boo xam ne la mission la bu ñuy dox
ci kaw suuf parce que lu yàlla suñu borom jaare la sama loxo la waa daara yi war ci jot kon donc damay jàpp ne dañ ma yónni waa Louga ñoo ma yónni woon ma immigré ji nekk Europe international donc li ma fa am ak li ma fa xam lépp laay indi sama dëkk bi nga xam ne fi laa juddoo yaroo fa jëriñoo ko donc dama leen di gërëm bu baax di xam ni lii nag incha allah dañ koy def chaque année bi mooy 3e édition bi parce que chaque année ma def festival fii mu nekk 72 heures boo xam ni vraiment Louga gépp ay génn assister jàpp ci bu ñu paree def suñuy don à part loolu kon man awma lu may wax parce que mënu ma leen fay xam nga woote nit ñi wuyu si la parce que bu fekkoon lu bon lay wootee anaam que nit ñi duñu ci ñëw mais comme xam nañu ci wàllu social la te nit ku nekk soxla nga ndimbal donc ñëpp répond donc affaire bu rëy la boo xam ni vraiment li ma doon ñaan suñu borom yàlla may nañu ko di gërëm sama partenaire yi nga xam ne aussi tam ñoom ñoo nekk international ñuy waa association Super Africa Extremadura mu nekk association yu bëri yoo xam ne def nañ ko dëkk yu bëri soo demee Sevilla boo demee Barcelone boo demee Madrid boo demee Norvège boo demee yeneen dëkk Palma de Mallorca bi nga xam ne foofu laa nekk et tout dëkk yëpp am na fa donc mu nekk affaire boo xam ne ñun gëm nañ ne chaque année dafay nekk affaire yooyu boo xam ne day gën a yaatu day gën a rëy donc lu bëri bëgg nañ ko fi def parce que bëgg nañ fi tabax école bu mag bëgg fi def hôpital bu mag fii Louga kon donc bu ñu indee dund li ñu naan ku la jox ndekki bu la diggee añ war nga ko gëm man dama ko gëm parce que lu ma créé woon la te bu ma koy commencé man kase la dem ba yàlla suñu borom dogal ma am ay nit fii ñu fekk ma ci muy ay sénégalais comme man ak association ak samay xarit ak tubaab yi nga xam ni dama leen woo rek ñu wuy si ma gën ma ci sonn gën ma ko bëgg jóge dëkk dagg avion xam nga perdre seen time ak risque bi nga xam ni moo nekk Afrique risque bi fi am mooy Sénégal xam nga ñoom tubaab yi dañuy jàpp ni am na guerre xiif loolu moo fi am donc ñoom ñu bàyyi loolu ak risque ñëw ci dëkk bi pour jàppale ñu donc man ñu ma leen fay di wax ni suñu borom yi nga xam ne moo lépp yàlla na àggale suñu mission bi ñu àggale ko incha allah te du ci daaree rek la yem fas yéene ñu dem ci kër yi ñi nga xam ne dañ ko yellal itam ñu yóbbu leen fa saabu ceeb suukar meew tout maanaam lépp loo xalaat ni maanaam da koy soxla ci jumtukaay rek incha allah ñi nga xam ne yelloo nañ ko dana leen ko jox te chaque année dina gën a yokk di lancer message boo xam ne nag ñu bëgg sensibiliser ñi nga xam ne ay immigré lañ comme yéen sama mbokki immigré yi man woykat laa mais teewul maa ngi ci social bi pour affaire yi jëm kanam donc yéen ñi nga xam ne ay immigré ngeen moo xam na ngay jaay da ngay liggéey moo xam Italie nga nekk Espagne France wherever you want wherever you looy munti def bu fekkee mën nga ci jàpp nga même boo koy créer wala ngay jël sa doole di fàttaliku daara yeeg xale yeeg pauvreté bi nga def ko yaakaar naa ni du la wàññi dara oui parce que affaire bu noble la affaire la boo xam ni loolu moo ñu dese ci àdduna parce que fii àdduna amul solo waaw parce que tamit nga am dara nga bokk ak doomu aadama yi wala nga dox mission nga bokk ak doomu aadama yi loolu yàlla suñu borom moo la koy fay te gëm naa ni loxo ni du ko rëccu kon foo mun ci nekk nga góorgóorlu loo am na ko bokk ak say xarit ak say dëkkandoo donc di leen wax ni Oma seen fay merci à tous et merci Sénégal merci Africa. This is the boy BIBALA Super Africa. Always be myself and be help with children. Thank you.